من قرابي جاهلنا سر زور القلب من عندك تليون درهم سر يلا مينا وانا مو وانا نيوخت انك دي داكور ما جاو مشي جان افيرو بريمير كادو من وخنا خصو واك نينا لين داك ما وري اندي 10 مليون دو فواتور اك فاديرو اور té vidéo na ko dougal ko statut wax na ko suñu wa ko ñëpp té instant bi jour bi ñëw na ba paré ñëpp yow lañuy xaar pour nga indi premier cadeau bi mais bo fuma lool waxtan na ci ba paré tamit xam loolu maam rassuré na lool jarugo ci inquiété wu billah sama ko mako doon def mala ko wax tamit ci sé man dama la bëgg jara nga ma lu ne yow bo mala wax mala 10 millions sax té fi ni affaire démé la mais kon da ko doon ëpp ni ta boy neexul wa baxna man mom je te fais confiance non rassure-toi bo te dé na la wax boy ali na da ngay baye mu dugg bala mer bi dima wax nga mom dafa compliqué yow dama ko fenn do ka tous nga mer nu compliqué d'accord comme tu veux baye mu dugg mais dina suñu akke dinañ la xaar de amul ragal de toute façon min nga ko ñew may ma 2 minutes dem may grawul t'inquiète bébé allez on se allez ciao ok merci ñina la dugg ne non te ko xam nango non doxam fooyé ko taxul la jox ba nga gëm lo ko lo yorul tay bu mbeugel fekk la ci nak nga koy gëmlo ay affaireu mariage sans mi ngi ni duguna ci lo xamne man ko mugo non ko xumula deureu may digaté auto bi 10 millions te man deureum yoromako deureum e sorcier kay mo wax neena deureum yoru neena dafa duggu ci lu mënu neena deureum yoru ko sama nopam ko may neena bu ñu duggu ci yow fo boko taxon jog ba gëmlo lu mu yoru deureum yoru ko mo mo wax te deug la ñoo bokkon yoru yoru deureum mo mo ko wax neena dafa duggu ci mo yoru ci sama yow la yow ko sama yow eh tu la ferme attends yow bamba bi nga dugg ci man ba nga xamé ni ko yoro doma ni ko yoro j'espère que xana do japp li waji di wax fi ni diga ki xomako fi la wax bamba bo yorul doma na yoro man kan mo le man wouruma alasiya man dama la bëgg te yalla tax mais bamba yow lan nga manan da nga riche yow am nga ay téré que ni 10 millions nga mais aucun ni loolu ñep ay fenn la woon leg man nan lay def bamba yow xolam man sama nonu ci koñ bi man nga xamné kenn bëgguma fi leg man fa la jime sama gaay ci ngi s'il te plaît du ni pour ki lim la ngay bamba bo yorul doma ni yoro d'accord yo bama man ngay def ni ak ma yo fiñ jaar yeb no yo do nit ko bax yo do bax le dara sa aduna yo bama man ngay def ni